mu mel ni su fekkee ni wàllu crise dafa am ci àdduna yàlla jox la kilifa yoo mën a dellu ci ñoom dafay mel na sa chance la nga dellu ci ñoom ndax gis naa benn tubaab français la bind na ci nee na dañu ragal ci kanam seen doom yi gën na sax doomu américain yi lu tax moo di américain yi li ñu wute ak européen yi mooy européen bu dee yéegaale njabootam ba ñu àgg ca kaw te dafa nasaxal njaboot américain yi suñu dee yéeg ba àgg ci kaw dañoo wéq seel ba ñu doon yéegi mu daan bu ko defee seen doom yëkkati ko di jéem na ñu gise woon seen baay di yéegi ba ba ñu àgg ci kaw lu am solo la moo tax jamono crise dangay seet crise bi réew mi mu nekk réew ma su fekkee ni mën nañu dund ci xalaat yu original mën nañu wutal problème ya fa nekk ay solution yu original lu ko mooy ñu gaay ko mu dellu ci méthode imam Taghra'i asalatu ra'yi صانتني عن الخطل وحلية الفضل زانتني لدى العقل waaw góor gu déggoon dund la góor gu déggoon dund la moo tax pays su développé yi bu ñu bëggee développer ak doole dañoo këpp moom lu junj ci baytam boobu asalatu ra'yi sanatni an al xatali parce que xalaat bu original moom rek moo man dimbale nit ku dëkk ci pays sous-développé pour mu am solution originale ci problème bu ko yitteel
su ko deful du dem أصالة الرأي صانتني عن الخطل وحلية الفضل زانتني لدى العطل وحلية الفضل زانتني لدى العطل pourtant wolof lépp na ko daf ko mënul appliquer وحلية الفضل زانتني لدى العطل wolof lépp na ko daf ko mënul appliquer wolof nee na magul lëndëm laa ku ma dajul ma daj sama bopp waaw mais comme wóoluwul boppam dootul daj boppam waaw comme wóoluwul boppam dootul daj boppam suñu barrage